xollit yi waaw mbubb mi xollit yi nu ngeen koy wax ci olof mooy mbubb yi waaw mooy xollit yi rek. mooy xollit yi waaw kon laaja ngi gis nga fil bi moom saa su nekk rek nañ ko dindi bokk ci. waaw bu dee tooy day am xaw a am tuuti saaru toxique bu ci nekk léegi nag doom yaa ngi nii doom yaa ngi nii moom doom yi lan ak lan lay faj. o Arona laaj moom doom yi xanaa dañ ciy wax ba fi ñu mën a yem rek ndax dafay faj ci ñaari côté laaj dafa am côté zahir ak côté baatin fi mu ne nii doomu laaj bi rek mystiquement fépp fu mu nekk saytaane du fa jege waaw moom laaj même jël benn doomu laaj rek takkal ko nit gis nga li ñuy wax cat jëlal benn doomu laaj rek def ko cëwri takk ko moom cat mi nga xam ne cat léegi waaw sëñ Modou waaw waaw seytaane waaw moo lu gën ne a moo sonal nit ñi fi mu ne. fi mu nekk nii gisuma lu ci gën a gaaw nga jël benn doomu laaj c'est très simple def ko cawri rek takk ko même oto boo xam ne sax day ngay bañ ñu cat ko mën nga ko caatal. def mën nga ko ci parce que xam nga boo ko xasee aw dootul xeeñ te am na nu muy demee soo ko weeree ba mu wow xetam gi dafay dem su boobaa mën nga ko aw rek nga takk ko ca waaw laaj sama benn professeur daf may wax ne loo ko laaj mu jox la loola tey jii Arona nit ki am angine bu ko lëjal rek na jël laaj bi bu ko neexee benn bii rek bu fekkoon amygdale yi dafa enflé ba new yi ba dootul wan dara su ko yéeyee mu traversé amygdale yi wàcc su fekkoon angine bi dafa dem ba egg benn degré bi dafay bënn ci saase walla mu rees waaw da koy yëy muucu ndox mi. waaw waaw nee naa la antibiotique la fi mu ne nii fépp fu mu bari yii di mel ni ay mbas yi walla balaa yi walla feebaru épidémie yi du fa am bokk na ci gëstu bu ñu def ci guerru Vietnam bi ak américain yi amoon na ay chinois yoo xam ne ay ñaar lañ bi fa épidémie bi amee ñoom dañoo gis ne ñoo doon évacuer malade yi di leen tëral ñii di dee waaye ñooñu gis nañu ne ba guerre bi jeex benn feebar contaminé wu leen bi ñu leen laajee lan mooy seen secret ñu ne laaj la fi mu nekk nii tey su nit ki amoon hypertension bu ko lëjal su xëyee rek na jëfandikoo benn doomu laaj du masa def li ñuy wax accident vasculaire ndax kenn ku ne xam na ne hypertension bu yéegee ba egg ci neurones yi su amee bul yu nekk ci sëdit yi artères yi day fàcc moom la ñuy wax accident vasculaire cérébral waaye gisuma lu ci gën a gaaw laaj gis nga lii ñuy tudde saan nga xam ne nit ñi ngi ciy sonn gisuma lu ci gën a gaaw laaj ak lem danga koy semb yu sew ba pare siime ko lem saa yoo xëyee rek jëlal kudd bu ndaw rek nga jël ci tuuti rek nga lekk ko fépp fu mu fekk saan da koy dindi dafay stabiliser tension bi bu doon hyper la mu wàcc dafa baax ci kattan tamit fi nga koy gis nii day yokk kattan waaw bokk na ci yi nga xam ne mooy yi nga xam ne dañuy yokk kattan kattan ngeen mooy kii yëkkati ay briques waaw briques yi ki nga xam ne maanaam ab da yëkkati ay briques wala mu yëkkati lu diis waaw waaye nag gii kattan mooy ñi nga xam ne dañu bëgg xuwa muy wàllu sëy di jaxasoo
ci biir sëy daal. waaw dafay yokk kattan bi. dafay aar azoospermie muy wallax njaanu nit ki. même su ko manqué woon di lekk laaj ak lem bu yàggee dafay yokk wallax njaanam yi. moom laaj. wax naa la saan ñi nga xam dañu am problème mu ballonnement. wala ñu am mauvaise haleine. muy gémmiñ goo xam ne day xeeñ te ca mbàq ga la jóge suñu dee boole laaj ak lem mauvaise haleine boobu day dañ ballonnement bi day dañ laaj dafay faj hémorroïde waaw am na sax ñoo xam ne bu ñu amee hémorroïde bu génn dañ koy xolli nii ba mu xolleeku su boobaa ñu def ko ci seen suuf maanaam def ko ci dugal ko ci seen suuf anis bi waaye nag loolu faj la boo xam ne léeg-léeg il faut nit ki xaw a am expérience parce que laaj dafa tàng waaye nag saa yoo ko dugalee ci sa suuf dafay rey insectes yi fa nekkoon yépp même bu fa beneen jàngoro nekkoon daf koy reyaale bu fa saan nekkoon daf koy reyaale bu fa yeneen jàngoro yi nëbbutu woon daf koy reyaale waaye piccu maanaam soccetu hémorroïde bi su boobaa daf koy toj naka noonu jigéen ñi nga xam ne. ñu am ay perte blanche ak yooyu la. merci. Arona daal yow yaa dégg daaj rek Arona yow ban façon nit nga yow daal xale bi daal jaaxal nga ma rek. ay perte blanche ak yooyu. waaw ba léegi laaj daf ci baax bu leen neexee mën nañ ko semb siime ko lem buñ ko mënul lekk ni waaye nag lekk ko nii bride bi sax moo gën parce que nit ki normalement su xëyee lu mu dee war na mën a lekk benn box yi ci laaj nga xam ne day def benn ñaar ñett ñeent juróom benn juróom ñaar juróom ñett juróom ñeent fukk ak benn au minimum lekk fukki laaj ak benn wàññeewul dara. ci benn bis. waaw xëy na nag liñ ciy bañ mooy demkatu jàkk yi mu laaj ak soble. sëñ Modou laaj ak ni mu tàngee ñu lekk ci fukki doom ak benn. xam am na ñu koy lekk lu ko ëpp sax xam nga maîtrise ba la rek xam nga Arona tàng amul sedd amul li am mooy yow sa nature maanaam sa cafkol gémmiñ tàmm ko am na ñuy jël kaani di ko yëy kaani lan moo ko gën a tàng c'est-à-dire nit ki lu mu miin a def rek am na ñoo xam tey boo bokkoon ak ñoom lekk ñam Arona doo lekk ndax dañuy jël kaani gi nii di ko yëy kon kaani tàngul laaj tàngul li am solo rek mooy sa gémmiñ miin ko donte nag am na tàngoor am na tàngaay infection yooyu nga xam ne nit ki dafay am ay perte blanche wax naa ci ni nga ko mën a lekkee ci maanaam voie orale nga lekk ko mais bu la neexeet mën nga ko dugal jigéen mën na ko dugal ci kanamam su boobaa lépp lu fa nekk ci infection tey dañ te en même temps prévention la ci cancer boobu nga xam ne dafa nekk ci butitu njurukaayu jigéen gi en même temps prévention la ci wàllu yenn xeetu feebar yi comme maladie sexuellement transmissible yi ngay gis su nit dee jëfandikoo laaj comme jigéen wàllu ko du yomb en même temps perte blanche yi noonu te it boo koy faral am na jigéen ñi nga xam dañu am problème mu rapport sans plaisir maanaam di sëy te du ñu yegg bànneex suñ dee jëfandikoo laaj boobu mën nañ dem ba loolu dañ laaj dafa baax ci diabète ñi nga xam dañu amee problème mu diabète laaj dafa baax ci ñoom laaj dafay raxas deret laaj dafa baax ci li ñuy tuddee cholestérol maanaam deret joo xam ne dafa am ay bulu graisse laaj daf ci baax. fàttali ne mbokk yi Serigne Modou Gueye Gandigal moom la ñu àndal ketu cosaan nekk fii ci diwaan bu Touba waaye di nekk Dakar Medina xob yi nga tiim nii xob yi. bëgg naa la ci laaj moom it day faj wala dañ koy dindi. gis nga garab Arona lu doom ba di faj. loolu la xob ya di faj moom la reen ba di faj moom gis nga xob yii fi mu nekk nii rek.
gaa yaa ngi koy sànni mais day faj ñi nga xam ne dañu am problème mu insomnie du ñu nelaw suñ ko dee baxal di ko jël dinañu nelaw ñi nga xam dañu am problème mu di fàtte walla ñuy naax suñ dee baxal xob yi di ko jëfandikoo dina delloo si loolu sa mémoire bi daf koy delloo si fi mu ne nii ñi am li ñuy wax colopathie fonctionnelle bu ñu dee boole laaj bi ak lem bi walla ñu jël laaj bi nii rekk baxal ko ba mu bax équivalent wu lii muy 11 de 12 doom en 1 litre ci ndox suñu baxalee ndox ba mu bax mën nañ bàyyi yàbb laaj bi mu yàbbi ci rekk tëmbal ko ci mu yàbbi buñ ko seggee ndox moomu ñi nga xam dañu amee colopathie fonctionnelle dafa baax ci ñoom ñi amee problème mu gis-gis bu dul leer vision ni jar baaxee ci ñoom la laaj baaxee ci ñoom mag ñi nag dañ ko daan def nii takk ko di ko géganoo walla ñu def ko ab coupé di ko fóon ndax dafay day tax cellules yi neurones yi dafa baax ci ni ñuy dawee ci biir yuuru doomu aadama bi waaw fóon ko rek dafa baax fóon bi rek waaw fóon nii rek mag ñi dañ ko daan def saafun même dem na ba fi mu nekk nii su fekkoon da nga am tey asthme bu la lëjal ba borom nekk crise d'asthme na jël laaj bi rek di xëcc rek su bàyyee rek dina noy normal koo yaakaar ne saytaane da koo jàpp xaw ko toj nii rek boo tojee nag boo xëccee ci lay gën a doy waar dama def nii rek démonstration la mais boo xëccee moom aroona ak ndox bi ba ndox mi ñëw boo moytuwul nag boo ko xëccee beneen affaire la parce que lii ci kaw la yemoon mais léegi boo dindee lii gis nga ko nii ku ñu yaakaar ne saytaane daf la jàpp daf ci baax dagg-dagg léegi rek dagg-dagg léegi nii def ko ci dem na ba ci bu la jaan màttee dajaleel ay laaj nga yëy ko ba pare fii jaan bi màtt dagg ko rek nga jël laaj bi nii mattu jaan baa ngi nii teg ko fi dangar bi dootul dem ci biir pénétrer mais daf koy xëcc même bu fekkee da nga am dagg-dagg boo xam ne gis nga ne deret ji bari na xoolal fa dagg-dagg bi yem rek moo xam jam-jam la xaw ma jëlal laaj bi rek nga teg ko fa su boobaa bala ngay dem hôpital dina arrêté saignement bi mu doon def